subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ni ko Serigne Saliou Fall waxee ak Serigne Fallou Fall dañu ci jiitu waaye loolu ñun la gën a war mooy jéggulu kàddu yi ñuy wax ci kanamu sëriñ bi ndax fu mu xas ba teew rek amatuñ fa kàddu kon lii ñuy wax ci turam lañ koy wax waaye moom mooy wax ci turu Cheikh Sidi Muxtar dañ koy ubbil rek leeral li waral jataay bi ak liggéey bi waaye lii bàyyi ko ci sëriñ bi moom kàddu gi ci loxol Cheikh Mouhamadou Mountakha la nekk ñu koy ñaanal suñu borom bàyyi ko fi lu yàgg lool tam ànd ak wér mu yàgg ànd ak magam ju tedd ji Cheikh Sidi Muxtar ni ma koy nettalee waxtu wu nekk seen diggante ñoom ñaar li ci suñ borom def ak li ci Serigne Touba def ñëpp dégg rek ñëpp xam nañ ko. damay fàttali bu baax la Serigne Abdoul Ahad Mbacké daa wax ci diggam ak Cheikh Abdoul Khadir dafa daa wax ne ñun ñaar de ba ñu Serigne Touba de boole dafa dàq seytaane ba noppi door ñoo boole ñoom ñaar kon loolu moo am ci seen diggante. shana shuddu adudaka bi axiika kon loolu moo am ci seen diggante ñoom ñaar kon yàlla yàgg loolu te ànd ak wér. di nuyu bu baax Serigne Cheikh Jëmb mi nga xam ne moo jiite njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall gépp di ko yóbbante nuyoo ak cant ak ngërëm lu bàyyi ko ci sëriñ bi ci li weesu lépp ak mboolem njabootu gi mu ko àndal gépp ndax ñoom fu ñu nekk fu nekk xaar ndigal leen fa bàyyi. Sëriñ Modou Aminta daan def bu ndaw accès jógee kër Sëriñ Touba boo accès boo ko joxee ndigal day yëkkati addiyee jox la sant la ba noppi ne la fii ma toog de ndigal ma fa bàyyi woon kon yow mi ma ko andil dama lay sant bu noppi nga doon waa wax léegi sëriñ bi yónnee kon ñoom itam sëriñ bi ngi leen di sant ndax xam nañ ne ca la leen seen maam ji bàyyi noonu ba fi mu ne dara soppi ko ci ñoom ca lañ nekk guddi ak bëccëg kon ñu ngi leen sëriñ bi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax ci ndigal lii mu leen joxaat ndax kër gi yàlla dogal na sëriñ Saliou moo ko miiree woon def ko aw naal bàyyi fi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké ñëw teg ci xeer wi keroog ñoo ànd tegu ci sax ñaari ay bis walla weer suñu borom jële ko fi jotuñ ko tàmbali waaye ñoom ku ne xam na ne niñ baaxoo dañuy diiru ndigal rek bañ toogaat diir bu yàgg-yàgg sëriñ bi wooluwaat leen jox leen digal ne leen jëf leen ko ñu jëf ko ba mu àgg sëriñ bi kenn doyu ko ci pour Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yebal ko mu ñëw fi ubbi su ko mu door fee ñëwal boppam guddi kon loolu ñor na ko bu baax a baax liggéey bi itam di liggéey bu rëy rëy ndax lépp itam mbirum Sëriñ Tuubaa moo yaatu waaye lii ku ko sant génn kër xam nga ne jàmbaar dëgg lañ ndax liñ fi ñàkk daanaka matoon na 2 milliards te communiqué wuñ ko wóotuwuñ ko dañ caa ne guddeeg bëccëg ba liggéey bi àgg. liggéey bu mujj bii itam di beneen liggéey boo xam ne moo ëpp bii ndax dafa ànd ak lu bari ay bâtiment yu mag a mag yoo xam ne ñëpp fi mën a dal xam naa loolu architecte yi ñoo koy gën a mën a leeral ni mu tëddee waaye ànd na ak salle de conférence ànd ak ay restauration ak yu bëree bëri yoo xam ne mboolem lu ñu soxla ci biir kër ne ci biir ak foo xam ne fu kilifa kawe kawe ci àdduna bu dikkee mën na fee dal te dara du manqué. looloo waral sëriñ bi joxaat leen ndigal muy liggéey bu rëy rëy boo xam ne ñoom ci seeni xayma wax na ni ñu ko war a liggéey ci liñ tënkagul daanaka mën na 5 milliards kon loolu liggéey bu tuuti waaye nag Sëriñ Tuubaa dara rëyut ci moom ndax la Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon rek mbay mu nangu xol yu nangoo ko gën a wóor te xol yi nangu doon Sëriñ Tuubaa te dootuñ gàttal ba ca dolli ko it mooy parce que Cheikh Ibrahima Fati Serigne Saliou daana fa nett lu bëree bëri ba ko Serigne Touba santé kër gi ci Daarul Manaan mu nekk lu jege 1 kilomètre Serigne bi wax ko ne ko na ko def sàkkete weñ yooyu jamono tasanteeg guerre 14-18 seng jafe lool bateau yi ñëwatut te xaalis kenn gisatu ko
ba ak Cheikh Ibrahima Faty jubloo ci liggéey ba am ñu ñëw ci moom di ko wax ne ko dañoo jàpp ne dangaa war a dem ci sëriñ bi mu soppil la ndigal li ndax fii jamono tollu naqari loolu nit ñi amatuñ dara te boo dajale woon xaalis bi ba war koo defar itam doo am loo ko mën a defaree ndax seng ñëwatut moom leen néewuma xawuma fi seng toll de waaye yéen itam xawu leen Sëriñ Tuubaa ndax du Sëriñ Tuubaa du santaani mukk lu dul am te du ma sant mukkit lu ma du def yàlla dogal na mu liggéey ko ba mu àgg lépp Sëriñ Saliou daan nekk ne lu ci ne ettu na ci des kon loola it mooy lii ndax ñoo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa fàggu lépp rek mu ngi dese ci pëstéef yi te fii moom kuy wër pëstéef ba agsi fi la yem ndax xam nañ seen pëstéef ak seen dogu kon nag ñu xam ne njaboot gi dafa yaatu ndax xam ngeen ne ci biir njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall sëriñ bi am na ñu ciy liggéeyloo ndax ni mu fekkee kilifa bi daa ko def rek noonu la ko wéyalee ndax ñoom duñ soppi dara dañuy wéyalee rek rawatina la doomu Sëriñ Tuubaa defoon ndax xam ngeen ne sëriñ Amdi Xadi maa ngi koy liggéeyloo fële ca biir université bi xam ngeen ne itam Sëriñ Moodu Abdoulaye Fall am na lu mu koy defloo fii ci biir kër Sëriñ Tuubaa ji am na ñeneen ñu ciy liggéeyloo damay bay juum ci lim bi sëriñ Abdou Latif Diène xam ngeen ne maa ngi koy liggéeyloo fële benn salle bi ñuy defee cérémonie officielle ci kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan sëriñ Ibra Xujja moom itam xam ngeen la mu koy liggéeyloo foofu bi ñu ko tàmbalee ëpp ñaari ay bis waa kër sëriñ Massamba sëriñ Moustapha Mbacke Massamba xam ngeen li mu koy liggéeyloo ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa ku ci ne am na fu mu lay jëfloo loolu lépp itam xam ne ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek lañ mën a jariñoo kon teg na ko ci loxol sëriñ Cheikh Jëmb muy jëwriñ ji mu nekk ci loxoom waaye képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa rek na nga xam ne liggéey bi sa jëf war na ca tàbbi ndax lu ci waay jëfkat sa bopp rek nga koy defal ndax Sëriñ Tuubaa moom kenn mënu koo sàcc kenn mënu koo nax loo jëfut doo ko am ci moom waxoon na sëñ Massamba Diop Samb ne ko Massamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko baax xam nga ne ak Daam Saan la Daam Saan mooy dencukaay mu ne ko Mbàkke ñu itam ñu fas yéene doole lantinoor rek lu agsi rek ñëw mu ne ko loolu de képp koo xam ne def ko ko bu ñu àggee fa nga xam ne kenn mënu fa amul diw danaa yëkkati la ma dénkoon ne la mi ngi nii kon ci biir loolu firnde ja mooy sëñ Basiir Diop moom itam la ko sëriñ bi doon liggéeyloo léegi la fi yónnee ndaw di wax ne alxames la ko bëgg a jébbale kon yoon wi nañ xam ne dara soppiku ci taalibe yeeg pëste bi lépp ma nga fam ne woon kon lii itam ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké jiitee ci ndigalu Cheikh Sidi Moukhtar yàlla na fi dellusiwaat balaa diir bu gàtt ubbiwaat ko mu nekk ndamul lislaam nekk ndamul yoon mu te wóor nañ ñu ne itam noonu lay demee yàlla na fi yàlla na ko suñu borom bàyyi fi Cheikh Sidi Moukhtar ñu yàgg ànd liggéeyal Serigne Touba ndax xam nga ne ñoom kat noppaluñ ndax xam ngeen Serigne Mountakha waxtu wële bi Serigne bi di somb université bi sax dafa ma wax ne man de daara ji damaa ñoroon lool ndax day loo xam dafa newoon ci sama biir xol waaye yërëm gu ma yërëm Serigne bi ci sànce yu bari yi ndax lii ci jumaay Touba ji mu doy sëkk aw sembu ak la ca Masaalikul Jinaan mu doy sëkk aw sembu waaye doog gi ci Serigne bi am rek moo tax ñëpp gis ngeen fa liggéey bi àgg loolee it kon li ko waral mooy damay wax ne taalibe yi li ñuy joxe laaj ñuy rusi waaye soxlawu ñoo xam fu ñu koy def waaye itam ku agsi fi ñu leen koy defal itam da ngeen xam ne defal leen fu ko mot defal kon nag yaa liggéey ci dajee tawfeex day ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa di jeexal nag loo xam ne mënuma ko ñàkk wax ndax yoonu murid day yoonu kilifteef Sëriñ Saliou Mbacké nag danaa wax ne taalibe buñ tooñu sëriñam buy fay du tàggoo waaye fan yi weesu dégg ngeen ay wax yu ñàkki teggin yoo xam ne ña koy wax ñëpp xam nañ ne bu fekkee nee na ay jullit lañ itam mel na ne màndarga naafiq mi ngi ci ñoom màndarga naafiq nag rasulullahi da ko leeral mooy koo xam ne bu wéetee lam lay wax ak bu nekkee ci bitti la may wax du bokk ndax bu fekkee génn nañ ci bitti yuxaadi'uuna llaaha wallaziina aamanu wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun seen bopp rek lañ koy def ndax bu fekkee génn nañ ci bitti dañuy wane ne fonk nañ Sëñ Tuubaa fonk nañ njabootu Sëñ Tuubaa buñ génnee nag di wax yu ñàkki teggin yoo xam ne wax ya ku leen ca toppoon ñoom seen bakkan du ko fekke kon nag nañ xam ne nit lu mu mën a muñ am na foo xam ne bu fa àggee bu sësee bay def mën naa dem bëpp kon ñoom te nañ xam bu baax la ji def te xam ne yaakaari jàmbur kenn du ko fooyee rawatina kilifa goo xam ne am na lu mu toll ci àdduna sépp
nga xam ne waxuma la ko yaakaar Sëriñ Tuubaa sax waaye képp kuy jullit te sa lislaam sell wala sa xol rafet wóor la ni kii daray àdduna néew ci moom wóor na ne Sëriñ Tuubaa rek ne ci moom kon kooko képp kuy jéem a jël ay wax yu ñaaw du koy jëmale ci moom su bopp rek nga koy def fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah kon loolu rek dañ jëfandikoo waaye nag wa jasaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha buñ la tooñee boo fayoo suñ borom neen dara nekku ca waaye nag fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah kon nag ñi ngi xamal ñi ko doon def dina xamal ne tooñ nañ tooñ bu rëy rëy te xam ne la ñuy wax nur na lu tuuti ci ñoom kalimatan kaburat kalimatan taxruju min yaquluun kabaratan taxruju min afahmi yaquluun illa kasiban loolu rekk la wax joo xam ne dara doonu ci am lu wér wax joo xam ne bëgg a gàkkal lislaam la ak bëgg a gàkkal kilifa diine waaye nañ xam ne lottu nañ ci ndax wa shamsu radduha fil ufqi taaliatun an la yara dawaha man laysa sa basari jant bu ne fàng ci diggul ñolloor képp koo xam ne bëgg nga ko fay na la wóor na yow yaa ca fay fii ci Touba nag kon nañ xam ne ña doon def loolu te di mbubboo wala ñu am luñ leen rusé wala ñu rus leen seeni bokk war nañ ko xam ndax saafara ko lu yomb loolu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon na leen ne leen bu fekkee seenu dëkk suñu dëkk doyu leen bu leen suñu jumaa doyut suñu dëkk bu mu leen doy kon nag buñ làqoo ci jàpp ne di nax yenn taalibe Sëriñ Tuubaa di leen xamal gëm nañ Sëriñ Tuubaa waaye nii yoon wi doxee lañ gëmut loolu wax la joxe dafa def tadaxut li ñuy wax dara gëmu ci ndax mënoo ñàkk weddi Sëriñ Tuubaa te mbooleem aqaayid yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa gëm na ko yëpp nga weddi ko kon nax nit ñi lañuy def ngir bëgg a yàq seeni pas-pas waaye nañ xam ne ba àdduna tukki duñ ci am la mukk yuriduuna an yutfiu nuurallaahi bi afwaahihim wa yaaba llaahu illaa an yutimma nuurahu kon mënuñ ci dara kon ñi ngi leen di waxaat ne nañ bàyyi xel bu baax a baax li ñuy def te xam ne kat nit ñi luñ leen jéem a téye am na foo xam ne bu ñu fa àggee lu ñu mën a saafara ci benn bis wala ñu mënoon leen génne seen kër ndax waxtu ne nit ñi di ko jàmbat nañ génn diw kilifa yi xam responsabilité ak xam ne àdduna dara lu jarloo néew fi dara lu jar na ñaawal néew fi ñooy rafetal di leen aar di leen sàmm ñoom itam kon war nañoo xam loolu te séddi leen waaye am na ca xeet wax yoo xam kenn bëggatu koo dégg wala bu ñu ko déggatee kat danañ bàyyi seen digg ak nit ñu saafaral ko seen bopp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.